da ngeen def mbokk yi ñi top su so san bi di bes total tv way leen te abonné te partager te like video bu baaxa baax xam mbirum maître ngandia demba touré mom nak ci dembo ba mu génné jakarlo ko taskato xibaar yi doon add rek ci tollu way yu rew mi mom maître ngandia demba touré salan kay daati yonne awo kay ta daat kay bataxal bu xamantene ci rek dañ ka affecté fele sa tamba mel nak ci nak mom ki di maître ngandia demba touré kon nak dañ kay daati affecté fele sa tamba mu da di fay galé li nga xamantene ci na modi apo liggéey mo kan mo def lolu munu kinu denk ki xamantene ci na walum yoon mudi ismaïla major fall mom rek mo def lolé ki xamantene ci na modi maître ngand dem touré ñu dal ci kay affecté fele sa tam amouda di fay agalé li nga xamantene ci na modi apo liggéey sab sansé bo mu génné rek dakar loko taskato xébaari mom maître ngand dem touré seran daati e daati kay affecté mom maître ngand dem touré way len tay abonné te partager te like bu baakha baax assistant na sen bi di bus total TV.